الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين bokk julli di des waa nañ ci jotaay yi di mën ko borom bi di jàng téere bii di duruusul lughati al-arabiyya li ghayri naatiqiina biha muy bind yoo xam ne dañ ci jàngale làkku arab ci wolof tey di sunu ñaareelu jotaay bi ñuy jàng ad-darsu ath-thani sunu darsu njëkk bi bind bu njëkk ba jàngoon nañ haada mu ca doon laaj haada mooy lii nga xam ne daf laa jege boo ko dee laaj nga ne ma haada lii lan la wala bu dee nit nga ne man haada kii kan la tey nag dañuy jàng safaanub haada te mooy nga xam ne da nga bëgg lu sori muy zaalika lële haada wax na ngir mooy lu jege bu fekkee da ngay laaj lu jege nga ne ma haada lii lan la a haada jawaalun ndax lii téléphone la wuute nga bu fekkoon ne lu la sori la tey loolu lay jàngal mu ne zaalika maa zaalika lële lan la suñu dar suñu yàlla bi mi ngi ci page 12 ci lay tàmbale maa zaalika lële lan la mu ne ko zaalika najmun lële de biddiw la mu ne haada masjidun lii jàkka la boo xoolee ci photo bi jàkka ji moo gën a jege kër ga nekk ca gannaaw moo tax mu ne ko wa zaalika lële baytun kër la lii jàkka la waaye lële ak kër la haada xisaanun lii fas la wa zaalika lële ximaarum mbaam la gisoo ci photo bi fas bi moo gën a jege fas bi moo gën a jege moo tax mu ne ko haada xisaanun wa zaalika lële nag moom ximaarum mbaam la mu ne ko a zaalika kalbun ndax lële xaj la mu ne ko laa zaalika qittun lee muus la maa zaalika lële lan la mu ne ko zaalika sariyun lee ab lan la man haada mooy kii kan la wa man zaalika kële kan la mu ne ko haada kii mudarrisun ab jàngalekat la wa zaalika kële imaamun imaam la mu ne ko maa zaalika lii lan la wala lële lan la mu ne ko zaalika xajarun lee aw doj la aw xeer haada sukkar ne ko lii sukkar la waaye wa zaalika laban lële moom soow la gisoo sukkar si ak soow mi ci photo bi léegi mu jox la ay tamrin mu ne iqra waktub da ngay jàng te bind mënu cee ñàkk ci wépp làkk koo xam ne bëgg nga koo dégg la la cay dimbale dëgg-dëgg mooy bind ak jàng ak déglu ak di wax ñeent yooyu moo gën a gaaw a dimbale ni ci mu jekku aw làng mu ne bu njëkk bi haada sukkar lii sukkar la wa zaalika laban lële moom soow la mu ne ko man zaalika kële kan la bu ñaareel bi man zaalika kële kan la mu ne ko zaalika imam kële imam la ñetteel mu ne ko a zaalika qittun ndax lële muus la mu ne ko laa zaalika kalbun lee ab xaj la maa haada ci ñeenteel mu ne ko maa haada lii lan la mu ne ko haada xajar lii aw xeer la léegi baat yi nga xam ne nag yaa ngi koy door a jël maanaam amu woon ca bind bu njëkk ba muy baat yu bees yi moom lay ber fii nii mu ne alkalimaatul jadida baat yu bees yi mu ne ko imaam ngi firi ab imaamu jàkka xajar mooy xeer wala doj sukkar laban soow ñeenti baat yooyu baat yu yees la ay waataan la wala waat yu yees lañ ci bind bi nii amul woon ca bind ba ko jiitu woon kon loolu mooy bindu ñaareel bi muy ad-darsu ath-thani moom ñaari page rek la bu ko defee dañuy taxaw foofu ba dellusiwaat jël darsu bi nga xam ne moo ci topp muy ad-darsu ath-thalith ndax moom xaw na gudd kon li ngay jàpp foofu mooy baat yu yees yi muy imam xajar sukkar ak laban loolu mooy baat yi nga xam ne ñoo yees ci bind bii nii moo ne na taxaw foofu ba beneen yoon wallahu tabaraka wa taala alam salaatu salaam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain